بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والارض جاعل الملائكه رسلا وليأجل المصنع وثلاث ورباع يتم الخلق ما يصنع ان الله لا كل خبير الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وخدمه وامته وسلم. السلام عليكم ورحمه الله mbokki waa Albustaan TV ñoo del si waat ak yéen ñu ko baaxoo ak yéen fii ci seen biir di Albustaan dikkat yéen ci toolu sëriñ bi ak ci lislaam ci taxawaay bi nga xam ne Albustaan noonu la ko baaxoo ak yéen ci jàngale diine jàngale sëriñ bi baax ak lépp lu xew ci diine rek ñu ànd ko ak yéen ci jàngalante ak leeralante ak yéen njëriñ yi nga xam ne moom la alayhi salaatu salaam bàyyee sëriñ Tuubaa gën di mën a law di yaatu ci mbokki taalibe yi rek insha allah. asalaamaaleykum kon mbokk yi tey ñu ngi dikk ak yéen rek ci taxawaay bu am solo boo xam ne ci islam ba tey rek mooy xasaay yi sëriñ Tuubaa def diggam ak moroomam ñu leeral lan mooy xasida ak lu muy def ci nit ak sëriñ Tuubaa ñu jógee xasaay yi waaye buñ ci jógee itam dinañ dikk ak yéen ci ay tariixatul muridiyya sëriñ Tuubaa borom Ndar mi nga xam ne moo nekkoon Leclerc mooy Tuubaa boobu nga xam ne moo colonisé woon Sénégal jiite woon ko ca Ndar te doon sonal sëriñ bi fu ne mu jaar fa ak moom bi mu demee moom samani xijajin ilaa xalil ci géej gi mënu ci moom dara bi mu del si waatee jommi ci moom ak jaaxle ci moom ak pexe yi mu lal yépp te sottiwul dafa tax mu ne kii daal lii mu sos dinaa xam mooy lan mu jàkkaarloog sëriñ bi laaj ko fukki laaj ak juróom-ñett 18 questions yoo xam ne borom daal moo ko jëmale ci sëriñ bi di ko laaj ci yoonu murit loolu di majmoo boo xam ne danañ ko dikk ak yéen sëriñ Abdoulaye Mbacke moo ko moolaat ngir ñu xam ne lépp fi lislaam lépp bi sëriñ Tuubaa lislaam la waaye léppam daf ko lal ci jàng ak jàngale ak ci xam-xam muy diiwaan bi ngeen xam majmoo bi nga xam ne sëriñ Abdoulaye Mbacke moo ko dajale woon mu dajale ci ay laaj ak tontu ak ay yeneen bataaxel yoo xam ne sëriñ bi daf ko doon bind ci géej gi moom moo nekk ni moom ngeen gis nii danañ ci dikk ak yéen ci lu yaatu insha allah ginnaaw tey bu ñu jógee ci xasaay ci waxtaanu xasida yi dana dikk ak yéen ci majmoo bii leeral leen fukki question ak juróom-ñett ci borom Ndar laaj sëriñ bi waaye dañ koy jël par ñaari question bu borom Ndar ak réponse bu sëriñ Tuubaa ñu lëkkale ko waxtaan ci jëlaat beneen question noonu lañ ko fas yéene def ba 18 question yi ak réponse yi sëriñ Tuubaa tontu yëpp mat buñ ci jógee daañu xam bu baax sëriñ Tuubaa fi mu teg tànkam fu leer la fi mu woo murid yi ak jullit yi fu leer la ngir ku koy wuy si nga xam ne ci lu leer lañ la wooye lañ lay doye fi nga jëm itam fu leer la nga sàkkoo xam fi nga jëm ak sàkkoo xam ki la woo li lay doye ak nu mu la nar a awale ngir rek nga mën a jëriñu ci li tax mu wala loolu mooy suñu jublu ci leeral loolee bu ko defee tey nag ñu fas yéene waxtaan ci tënk rek ci xasida yi xasaayid yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa daf ko bind li ci jiitu ci xasida yi ñuy wax ne xasaayid yi Sëriñ Tuubaa yi dafa ay xeet la yu wute lu jiitu ñu xam ne xasida ci arab li ñu xam ci xasida ci arab mooy à partir de juróom-ñaari bayt bu matee juróom-ñaari bayt rek xasida la waaye bu ko yeesee deesu ko wooye xasida mooy benn xasaayid mooy yu bari mooy pluriel bu xasida mooy singulier bi waaye pluriel bi mooy xasaayid kon mooy ak jublu goo xam ne yàlla subhaanahu wa taala liggéey bi nga xam ne moom la sasoon alayhi salaatu wasalaam ci toolam boobee mu nekk ci ba mission mat mu ne xal balaxtu ndax jotal naa li ngeen ma li ma suñu borom yónni woon ci yéen ñu ne ko ankañ ci noonee la tàggatoo ak ñëpp ci al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu lakum alaykum ni'mati wa raditu islaama diina tàggatoo ak jullit yi ci hajjatul widaa waaye liggéeyam boobee di toolu lislaam dafay doon loo xam ne dafay law
ba faw bu yomal xiyaam dootu fay waaye saa su ne dana soxla jawriñ bu taxawee tool bi jiite jullit ñi sàmm li fi alayhi salaatu wasalaam ci ndono sàmm ko ci pas-pas sàmm ko ci yaatal gën a jot li woote gi ngir mu bañ a yem rek fa mu yemoon waaye dafa war a gën a yaatu waaye yaatuwaay gi dafa war a ànd ak mu ñoŋ te itam purité bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam ni ko alayhi salaam indaale woon mu doon lu birib lu wër lu sell loolee itam saa su ne buy dem dafa war a ànd ak moom loolu moo tax alayhi salaam sàkku woon jëm joo xam ne daf koy war a wutu ci noonee noonu mu ko sàkkoo ci suñu borom subhanahu wa taala suñu borom daal di koy jox jaww ji ñuy wax ahmadul xadim muhammad ibnu habiballah di xaadimu rasul ridwanullahi alayhi mu wax ne rama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdallahi alayhi salatu wasalam kat moo sàkku ci suñu borom subhanahu wa taala ngir toolam bi ma doon ci jaww ji wutu ko ci li mu nekkoon doon def gën koo yaatal woo ci jullit ñëpp loolu moo tax mu daan wax ne man awma tarixa li ma def mooy damaa fekk yoon bi yonent bi alayhi salaatu wa salaam àndoon ak sahabatul kiram xaw a far géey man kay jëggat bi bay ñax mi buum ko mu set wi woote ne kaay leen di dem ku bëgg a dem yoon waa ji ñëw loolu mooy jawriñ du xaj ji du beddi du indi xëj ak seen ci kenn képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah bi daf lay boole ci loolee mooy loolu jawriñ Sëñ Tuubaa loolu moo nekkoon taxawaayam moo tax mu ñuy yar di ñu jàngal ñun taalibe yi ni ñu wala tuaaddu man raaytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah bu leen noonu kenn koo xam ne gis ngeen muy wax kalimatu laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah nee na kooku leen ko noonu def leen ko mbokk boole leen ko ci lépp lu ngeen def xam ne yéen a bokk diine ji seen mbokk la te li mooy woote mooy ci biir kon kooku mooy jawriñ bi nga xam ne alayhi salaatu moo ko sàkku ci su borom mu ñëw bi mu ñëwee itam mu am tool comme yonent yi fi jaar yëpp nga xam ne 313 yi nga xam ne boo su borom yëbbal na leen ci xeet bi jox leen téere ñëpp daf leen a jox lu ñu mën a liggéey ñu koy wooye mu'jiza ci ab yonent waaye mu'jiza ab yonent ginnaaw yonent keneen ku ñëwaat la mu yore du dees ko wooye mu'jiza waaye mënees na ko wooye xar baax yonent yi alayhimu salaam daf leen a joxoon mu'jiza Seydina Moussa yetam wa Seydina Isa tawfeexu lu faatu bu ko laalee ci saasa mu dund waaye alayhi salaatu salaam mu jox ko alquran ak muy ifhaamu si jëdal li nga xam ne dagg sante rek ñooy seen métier yéen doo wax suba mu ngoon alayhi salaatu salaam tontu la ñaari baat nga weddal dootoo xam looy wax di xikamu alquran loolu mooy mu'jiza alayhi salaatu salaam mi nga xam ne moom mujj ci yonent yi waaye Sëñ Tuubaa kon bu ñëwee nar a wuuru ci tool boobee faw ñu jox ko ngànnaay jumtukaay lu mu béyee lu mu sàmmee tool boobee ngir yàqkat yi duñ ko mën a yàq loolu moo waral su borom subhanahu wa taala jox ko xasaayid li ñu bëgg a waxtaane xasida benn xasaayid su borom jox ko loolee def secret bi ci xalimaam moo waral bu demee bu ñëwee ba ci biir loolu muy wax ci maa mi daal di kat di maa suhada xilaa mi nangam mi daal di nangam di ci wax ay kéemtaan yu yoo xam ne dafay rom xel dafay rom dégginu doomi aadama lu ko waral mooy loolu nag su nga jox ngir gànnaay lu mu mën a sàmmee toolu alayhi salaatu wasalaam bu ko defee xasida yooyee mu ñëw def ko ay xeet xasida yii mu jël ko ngir tàgg alayhi salaatu wasalaam rek yii mu jël def ko ngir tudd yàlla ci tawxiid illaahi kalimatul xaq yii mu def ko ngir sant ko muy ak cant gu mu làmboo gu mu saxoo diggam ak boromam subhaanahu wa taala muy noonu mu koy waxe ne matee ma aud lil madhi wa sukri xaadiman yejub bil munaa wala awduma sala ahmada noonee mu sasoo ko mu doon lu mu boole ci liggéeyam mooy sant yàlla waaye xasaayid yi mu def leen muy jihaad diggam ak noon yi mooy yi nga xam ne mooy xasida doxe yi dana leeral itam xeet yi façon yi
comme boo dee nationalité xasida yi buñ dee ay nationalité kenn ku ci ne ban nationalité la ak naka nga gane bu ñu noppee ci lii daañu ko indi waaye mu def xasida am daa xasida sukk mat dafa ndi na bii mooy xasida mat xasida sukku lillah zikru lillah muy ci tawhidul ilahi lu jiitu mu woyoon ay téere xam-xam yoo xam ne boo leen murid bu soxla xam-xam dañ ci mën a sukkandiku pour jàng sa diine ci fiqh ak tawhid ak tasawuf ak mboolem xeetu xam-xam yi ba ci jumtukaay yi nga xam ne nit ki na ko soxla woo ngir dégg làmmiñu arab muy naxwu ak arud ak bayaan ak mantiq lépp mu bind ci ngir murid yi rek du ñu jéggaani lenn loo xam ne war nañ ko mën a soxla ci xam-xam ndax dafay wax ne warul naa taalibe yi ay taalif yoo xam ne lépp lu ñu soxla danañ ko ci fekk ci xam-xamu diine waaye ci jumtukaay yi nga xam ne moom lañ war a jëfandikoo ngir xam làkk bi nga xam ne moo leen di yóbbu ci xam alquran ak mën a jàng sa diine ndax l'islam mu ngi wàcc ci lamiñu arab alquran mu ngi wàcc ci lamiñu arab l'islam ki ñu ko indil alayhi salaatu wa salaam di arab bu ko defee kon lamiñu arab jullit bi daf koy soxla woo ngir jumtukaay boo xam ne daf koy jëfandikoo ci diineem ndax ci ngay nodde ci ngay liqaame ci ngay tuddee doom ci ngay jullee ko faatu ci ngay defee lépp loo xam ne dafa jëm ci diine kon làkk boobu jullit bi daf koy soxla woo Sëñ Tuubaa waajal ñu ci ay jumtukaay ci naxwu mooy grammaire arabe ak mantiq ak bayaan ak arud ak lépp loo xam ne dafay yewanal làkk boobee ngir nga mën a jekku sa diine Sëñ Tuubaa waajalal ñu ko léegi bu ko defee yooyu xasaayit mu ber ko ci pàcc boppam waaye yii nga xam ne daf ko def mu jumtukaay bi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci toolu alayhi salaatu wasalaam muy xar baaxam loolu mu koy wax ne karaamati xattu yaddi xar baax wala karaamatu waliyu da karaama lañ koy jox mu ne moom karaamati xattu yaddi sama karaama daal mooy sama bindu loxo yi kon bindu loxo yooyu noonu la tëdde waaye lu ko jiitu dafa am lu ñuy wax xasida barriya xasida bahriya ak xasida ama sahidna bi karam loolu boo dee misaal ci seen nationalité loolu la loolu mooy ci misaal nationalité xasaayid yi fa ñetti nationalité yooyu lañ am muy xasida barriya mooy xasida yi mu bind ci jéeri yi nga xam ne laata muy dem yi ci ëpp ci la ko bind waaye xasida bahriya yi nga xam ne moom la liggéeyee ci géej gi bi mu ànd ak tubaab bi juróom-ñetti at yooyu lam fa def mooy xasida bahriya waaye xasida ama sahid naa bi karamit ba tey barriya la waaye ginnaaw bi nga xamee ne jóge na ci tukki gi su borom ràng ko ay médaille yëkkati ko eggale ko ci dara di ko taxoon jóg muy kamalul iman bi mu ko làqee bi mu ñëwaatee yi mu woy ci ginnaawam yooyu lañu wooye ama sahid naa bi karamin muy ñetti xeetu xasaayid yooyu nga xam ne ñoo am mu woy ko nag bu ci ne am na ci yéema waxoon ci lu jëkk xasida barriya yi am na am daa am na sukk am na jihaad am na zikr waaye xasida bahriya yi am na jihaad am na sukk am na zikr am na madd am na itam sukk waaye xasida ama sahid naa bi karamin moo xaw wuteeg ñoom tuuti mooy yooyu amul jihaad fekk na su borom wàcce ko jihaad diga nag noonu ne ko ak cant moo des muy ama sahid naa bi karam atam bu mujj yooyu yi ci ëpp boo ko xoolee xasida yi nga xam ne yi mu jëmale ci ak cant su borom subhanahu wa taala moo ci ëpp tudd yàlla wéetal ko julli ci alayhi salaatu wasalaam waaye sant su borom subhanahu wa taala cant bu sax boo xoolee ama sahid naa bi karamin yooyu noonu loolu moo ci ëpp ndax dafa wax ne ci géej gi xasida yooyu mu doon bind di jihaad di xeex ak nasaraan yi nee na bu tegiwul woon xalimaam ci bind yooyee nee na waat naa ne la maata kullu kaafirin bil wabaa nee na yéefar yëpp dinañ deewandoo ci benn bés ci feebaru mbas feebaru covid bu metti bu wàcc seen kaw yoo xam ne leen di reyandoo nee na moo tax mu arrêté xasida yooyu mu doon jihaad ci biir géej gi kon bi mu ñibbisee ci ama sahid naa bi karam dafa arrêté yooyee di sant suñu borom subhanahu wa taala di tàgg alayhi salaatu salaam di julli ci moom di ñaan di wéetal suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa jëriñu àdduna ak alaaxira
loolu bind la moo xam ne Serigne Mor Diagne ci daaray Kaamil ci Touba moo ma ko joxoon moo ma jox kayit yi dama sëñ Tuubaa yi la ko wax mu ne koo xam ne bëgg ngaa jëriñu àdduna ak àllaaxira jàppal ci xaside yii nga xam ne moom laa def ci bi ma jugee ci géej gi muy ama saïd naa bi karamin nee na yooyee day faaqat xayru quraan wal hadis yow kawe moom alquran ak hadisu alayhi salaatu salaam kon yooyee ñu ngi ciy soñ bokk yëpp ñu jël ko gëstu jéem a xam yàlla ñu saxal ko ndax am na ci yoo xam ne Sëriñ Tuubaa egg na sax bi doon ko tere ngir ñu jàng kon bokk yi nañu topp ci vidéo bi ci topp ñu leeral nag ci xasida yi jàngin bi naka lañ ko war a jàngi ngir jëriñu ak lu mu mën a def ci nit ak li nga xam ne itam boo ko ci toppee daanaka boo ko ci moytuwul daanaka mën nga bañ a jëriñu ci njëriñ li ñu toll kon bokk yi ñu ngi sàkk ngeen topp ci Al Bustaan ngir ñu leeralante ci vidéo bi ci topp asalaamaaleykum wa rahmatullah